Doudou Basse Yayem Sadio Ndiogolor te damu ndet ne Doudou Basse Yayem Sadio Ndiogolor te na pour eta Doudou Basse Gouy Gui Djilass a jega combat waaw Fapanga Lami Ndiogoy refo kam xel le fato tagwa Djilass Djilass a ɓeka a saw Sadio Ndiogolor o xoy tura o ref na Doudou Basse Yayem na Doudou Basse Yayem a faña fañ bonkal fele turem o ngel na tafay waaw Sadio Ndiogolor Doudou Basse koro o jalamta monima misa nekati saliva wa Sadio ay waaw Sadio Ndiogolor Doudou Basse Yayem det me angita mu jafu dan koni Sadio onanga sa bone bo so ngana Ndiogolor ay baraw Djilass a ɓeka a saw Sadio Ndiogolor na tura Doudou Basse Yayem ta faña Gouy Gui Djilass ko mane ten a sufle kay seno préparer a ko mane ten waaw penalty bi da yàgg de sa day fondu wala affaire bi Sadio Ndiogolor tan na Doudou Basse